kaay jàng ak Ndiama. Ndiama, est-ce que mën nga compter en Wolof? Waaw. benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, fukk. ñu tàmbali waat. benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, fukk. Ndiama, est-ce que tu sais compter en français? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. On recommence. 1, 2, 3, 4, 5. On recommence. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ñu tàmbali waat. benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, fukk. ñu tàmbali waat. benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, fukk. On recommence. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ba beneen kay jàng ak Ndiama fii la yem.